fi moom lépp a woyof fi moom lépp a soof fi moom dafa bëggoon li ko ki ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam lu ko laabal lu ko texeel lu ko xamal yàlla ëllëg kon awliya yi dañoo ñëw ngir xamle yàlla ngir xamle yoonu yàlla ñu yàlla bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ki gënal yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg yàlla ak kii tax ba yàlla bëgg nit ñi kon ci laaj boobu gannaaw jamono bi dafa gàtt nu yem ci foofu addiye daal kon noonu la demee ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji mu war a mën a joxe addiye ak bu koy joxe ni mu koy joxee ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele ak ki nga xam ne dafay doon addiye dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita maanaam moom ci boppam jëmmam taxul addiye yi diw lañ koy jox ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew ñu bokk ci yemle képp ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam gën a xam alquran ki gën a farlu wala ki gën a ragal yàlla ci zahir ndax mënunoo àtte baatin zahir la ñu xam kon nit nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak jub nekk ci lu baax moom la ñu mën a teg ki gën ndax ki gëneel dëgg fa yàlla la nekk ajuwul ci lenn ndax yàlla la ko soob lay def waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee ki gën moom la ñuy féetale penku bu ñu leen bëggee boole jullee gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu kon ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw waaye nag gën dëgg ci baatin moom yàlla dong ko xam kenn xamul ki gën ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax kee mel ne ku amul dara wala kii farlu lool kii sàggan te kii sàggan gën ko mën na nekk te da ngay gis nit koo xam ne am na fatxu suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéyam ak lépp muy faj aajo def lu nekk gis nit koo xam ne xamul dara lu mu reere bi gën ko fa yàlla kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom donc ki gënal yàlla rek moo gën. question aleykum salaam mutahhara ma tayassara waaw ci ñu wax ci majmu waaw ñaareelu laaj bi ñetteelu laaj bi lii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wax ne aleykum bi shari'atil mutahhara dénk naa leen sharia bu laab bi mahma tayassara feek jàpp nga maanaam feek mën ngeen koo doxale mahma tayassara fii xaqiqatul munawwara fil xaqiqatul munawwara ak ci xaqiqa ju ñu leeral ji sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqa yàlla atteel ko boppam bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon na benn waaye bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu rey ko bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kee day tudd na yàlla tudd na baati seede yi ba noppi mu rey ko mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju mu ne ko daf ko wax rek ngir bañ a dee waaye du dëgg ci moom mu ne ko xar nga xol ba gis la ca nekk mu ne ko déedéet mu ne tooñ nga digal nañ ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah bu ñu ko waxee musal nañ ci man seen yaram seenu der seen deret ak seen alal du ma fab seen alal du ma leen rey du ma leen dóor wa hisaabum alallahi yàlla nag ëllëg mooy seet moo leen di àtte moo xam seeni xol maanaam daal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek baatin bi bitti bi lañ ko àtteloo la ca des yàllaa ko moom la ca biir xolu jaam bi yàllaa ko xam la yàlla seq ak jaam bi ak la mu ko yéene ak la mu koy defal yàllaa ko xam waaye li ñu àtteloo jaam ñi moo di sharia mooy lan moo di li ma waxoon rek julli woor asaka aj gannaaw baati seede yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaamu salaati wa itaa zakati ba noppi amee melow jullit mooy lan dañ ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi almumini maa yuhibbu li nafsihi nit ki balay nga ma mat li mu yéene boppam ne ko yéene jullit ñëpp jullit farata yi dafa bari kenn mënu koo lim bi ñu limee farata yi nga xam ne ay jaamu yàlla la des na yeneen farata yoo xam ne du jaamu yàlla ni ki topp sa ñaari waajur farata la ñi nga xamee ne yu bari yoo xam ne ci dunduk nit ki dund gi muy dund na mu war a dunde te yoonal ko yu yëpp ay farata la farata yooyu nag ñi nga xam ne dañoo àtte sëy la koy tas la koy takk lañ ca war a dugal
na mu war a toll charte ya diggante seede yi seede pas-pas bi ak kilifa gi nga xam ne moo koy joxe ak jur gi nga xam ne kon jëpp jëf ju am na ay charte loolu buñ ko seetee mooy sharia mooy ni yàlla waxee ne jullit ñi di leen defee nii loolu mooy sharia xaqiqa nag mbiru xol la mooy li ma waxoon nit ki mu wuteeg bànneexam taqoo turu yàlla xalaat ëllëgam xalaat traayu bàmmeelam xam ne dana dee sellal jëfam wattandiku xaqi doomu aadama yi xër ci bu yàggee nu mu gën a yàggee suñu borom day leeral xolam di ko leeral ba mu set day mujj lekk ay cabinet moo koy gënal mooy yàlla wala def loo xam ne lii yàlla tere na ko day dem ba nga xam ne ni ko ahlu tasawuf tërale gannaaw nit ki ñaari xaaj rek la bii xaaj yaram la bii ruu la te ruu dafa mel ne seetu waaye nag yaram bi mu dugg moo koy lënd moo koy nëbb xam nga ne seetu bu ñu ko tegee fii mboolem suwar yi nekk fi yëpp daf cay feeñ waaye buñ ko muuree wala ñu diw ko ban ba mu taq benn suura benn image dootu ca feeñ noonu la yaram ak ruu demee gaa ñi nga xam ne nag dañoo dimbali seenu ruu ci jaamu yàlla ak ci tudd yàlla turu yàlla wu bari ak xalaat ëllëg seen traayu bàmmeel dañuy dem ba nga xam ne seen ruu googu day set mel na ka seetu bi nga xam ne fomp nañ ko ba mu set bu ko defee seen xawaas yi maanaam li ñuy wax attache terrestre yi nga xam ne moo lay booleeg adduna bi ni ki bët yi ngay gisee li ci adduna sa xel mi ngay xalaate li ci adduna sa nopp yi ngay dégloo li yëngu ci adduna wala li ñuy wax yooyu yëpp nga xam ne boo nelawee yooyu yëpp tëju na nekkatoo ci adduna mu mel ne nekkatoo ci adduna bokkatoo ci booba sa ruu googu mooy ubbiku bu ubbikoo nag mel ne seetu boobu am na fu ñuy wax lawxul mahfuz fa mu nekk ca juróom-ñaareelu asamaan nga xam ne lépp lu suñu borom di dogal mu nga ñu bind ca bu ko defee sa ruu googu mel ne seetu bu ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuz la nga xam ne moo war a am lépp daf ciy daal di nekk ci sa seetu boobu nga xam ne mooy sa seetu xol bu ko defee nga xam kumpa yi ñëw léeg-léeg nit ki dana farlu ci jaarante ba kanam ba not bànneexam not ba kanam ba nga xam ne xolam day fees ak yàlla bu wéetee moom dong ci béréb boo xam ne du dégg waxi nit ñi moo takk bët yi di tudd yàlla day àgg ci diggante boo xam ne mulk day daal di fermer malakut ubbiku mu janloog malaayika yi janloog ruuxu yonent yi janloog arasa kursi yi janloog lawhul mahfuz janloog asamaan yi juróom-ñaar janloog kumpa yooyu yëpp bu fekkee ne continuer ci melo woowu continuer ci dana dem ba dootu aajo woo wéet di tudd yàlla dootu aajo woo gëmm wala muy takk ay bëtam fu mu toll rek mën na daal di yër lawhul mahfuz sa bët yi du ko gis lu koy gis sa leeru xol sa leeru ngëm mooy àgg ci foo xam ne dara dootu mën a dox diggante miir bi du ko mën a làq ba du gis la ca gannaaw ëllëg du ko mën a làq ba du gis li xew gannaaw ëllëg dara du ko mën a làq day gis li xaw nam ko neexe la koy gisee nga xam ne gis boo xam ne mooy gën a leer li nga gis ak sa bët yi noonu loolu gis nañ ko ba tàyyi bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee ñi ko toppoon meloon nañu noonu Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ci xew-xew yu bari wane ne loolu bi nga xamee ne mu ngi bëgg a génn àdduna mu woo Sayyidatuna Aïcha mi doonoon doomam te nekkoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko donale sa cërale sama donn lu yomb la ndax lu néew laa am li ma amoon jox naa ko suñu borom tabaraka wa taala def naa ko ci yoonu yàlla tey yéen ñaari góor ngeen ak ñaari jigéen Sayyidatuna Aïcha ne ko ñaari góor ak benn jigéen mu ne ko sa yaay am na doom bi nekk ci biiram tey jigéen lay doon Seydina Omar xam ngeen ne bi muy xutba ci jàkka yi Madinatul Munawwara Saariya Sayyidatuna Saariya ci saaba yi la bokkoon nekk ca Iran di ànd akum njëgg ñu dajanteeg ay brigands ay bandi yoo xam ne dañoo amee seeni gànnaay ay dokkati route lañu nga xam ne bu jaaree nii ci kanamu doj wi dana dajeeg ñoom te kon ñu dal ci seen kaw Seydina Omar a ngi xutba jullit ajjuma nekk ca jàkka ja naan yaa saariyatul jabala yaa saariyatul aljabala yaa saariyatul jabala làqul ci doj bi yow saariya Seydina Omar bi mu koy wax mu ngi ci jàkka ji di xutba waa jàkka ji ñi ngi koy dégg saariya fa mu nekk nga xam ne doxub ñeenti weer la ma ngi koy dégg xam ne baatu Seydina Omar dal di jaari fa mu ko wax noonu te bi nga xamee ne Seydina Omar génn na Seydina Ali dogale ko ne ko li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko dégg na ko mu ne ko waaw ñi si jàkka ji ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal dama jànloog saariya am ñoo xam ne ñi borom yi gànnaay yi war a dal ci seen kaw te ñoom gànnaay yi wu ñu ma di ko wax mu jaari ca mu wëri doj wala ndax mu bañ a dajeeg ñoom mu ne ko ñëpp dégg nañ ko de xam ngeen ne am na fu sëñ Tuubaa wax ne war naa la fiha fawqa sab'i saariya am na dégg goo xam ne moo kawee déggu saariya googu ni mu ko waxee xam ngeen ne kon Sidna Ousmane moom itam radiyallahu anhum ajmaina bis bi mu nekkee xalifa
am benn délégation bu jógee Yaman ñëw jëm si ci moom bi ñuy dugg di ko ziyaare di dugg di nuyoo am kenn ko dugg mu ne yadxulu ahadukum fi ayni asaru zina am na kenn kuy dugg ci yéen te jeexitu njaaloo ngi ci bëtam fekk waa ji dafa daje benn jigéen bu rafet rek mu xool ko bu baax seetantal ko bu mu dikkee Sidna Omar jeexitu xool boobu mu xool ndax am na ci ñoo xam ne boo duggee rek daañu xam ne am nga bàkkaar boo def waaye duñu xam ban cër ci yow moo def bàkkaar bi waaye comme Sidna Ousmane moom xam na ni bàkkaar bi demee xam na ne du sàcc du rey nit du def dara waaye xool la te ci bëtam la te gis na bàkkaar bi mu marqué ci bët kii ndax gisu xolam bu leer boobu kon ki nga xam ne nit ki bu nekkee ci jaamu yàlla bàyyi mooy bàyyi bëgg àdduna ak bëgg daraja def yàlla muy léppam am ku ko jaarale yoon xolam day mujj set ruuxam sell ba nga xam ne yaramam wii dootu ko nëbb ba du gis fu mu toll day gis li ma waxe woon sànq ne suñu borom di wax ne jaam bi li ma gën a bëgg ci mu jaamu ma ko mooy li ma ko sant ma farataal ko ci moom waaye jaam dana ma jéem a jege ci di jëf-jëf yu baax bu ma bëgg ko waxtu ma ko bëggee maay bëtam yi muy xoole xam nga ne kon Sidna Omar ni mu séene Saariya bëti suñu borom la ko xoole maay noppam yi muy déggee xam nga ne Sayyidina Saariya ni mu dégg baatu Omar ma nekk ci Madinatul Munawwara ca biir jàkka ja noppi yàlla la ko déggee maay tànkam yi nga xam ne moom lay doxe da ngeen gis ci gaa yi yàlla yi ko xam ne mën na jóge fa gën a sori ci sowu àgg ci fa gën a sori ci penku ci xefiinu bët nga xam ne kooku tànk yàlla lay doxe nga xam ne itam noonu nga xam ne noonu la bët yi mel ak tànk yi lamiñ yi noonu la mel ni ma waxoon nekk nga xam ne mën na wàcce alquran juróom-ñaar fukki junni yoon ci diir boo xam ne xul wallaahu ahad rek nga ci mën a jàng te loolu ñuy def lépp bu dee jaamu yàlla dañuy am tuyaaba yi kon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala mbiram mu ne si ko xiyaas waaye adduna ku fab sa adduna jënde ko lenn lu dul yàlla perte nga perte koo xam ne bu ëllëgee da nga ko jooy jooy yàgg ta metti kon sharia ak xaqiqa noonu la demee sharia mooy jëf yi nga xam ne yàlla sant na ko jaam bi mu di ko jëfee ci ay cëram wattu cëram yépp ba noppi cër bu ci ne mu jëf ci li ko yàlla sant liy farata liy sunna nu mu rafete xaqiqa moom mooy xolam bi muy jox yàlla ak ni muy setale xol bi di jaamu yoo xam ne di jëf-jëf yoo xam ne day setal ruuxam di ko may kàttan di ko gën a bëggloo yàlla ba mu àgg ci foo xam ne bëgg na yàlla dëgg bu bëggee yàlla dëgg moom ci boppam mën na benn karawu xefam buñ ko peesee teg mbindeef yépp ci beneen plateau balance bi xefam karaw xefam boobu dana napp yooyu ni sidna Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon ne bu ñu peese woon ngëmuk Abu Bakar ak ngëmuk jullit yépp mu wat leen loolu moo xam ci madaahibu tasawuf lay at-tawakkul ñu juróom-ñaar la at-tawakkul at-tawba al-zawq al-xawf al-hubbu as-sabru az-zikr mu ne yooyu lay laaj kii ci tuuti fii ñaari martaba juróom-ñaari martaba tawakkul tawbatu waaw lu tasawuf mooy yoonu wilaaya mën nañ koo def ñeent mën nañ koo def juróom-benn mën nañ koo def juróom-ñaar xam ngeen ne boo jàngee xoqa da nga gis ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun ñeent la wax foofu bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati ponk bi nga xam ne mooy ponki néegub wilaaya ku bëgg néegub wilaaya nga taxawal ko yaa ngi koy teg ci ñeenti ponk yooyu bi ci jiitu mooy sumt noppi wax ju bari loo wax malaaka bind ko te boo duggee sa bàmmeel da nga ko waxaat lépp loolu coono la boo duggee ci bàmmeel ñu ne la li nga waxoon ba nga juddoo ca jooy yi nga jooy tàmbali la bind la nga fa waxoon lépp fekk na lépp bind nañ ko kat waaye da nga ko bind ci sa bàmmeel nga ne man aw ma daa ñu ne la sa gémmiñ gi tafli di mooy daa nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy xalima gi nga ne aw ma kayit bu ma ko bind ñu ne sa càngaay lii mooy kayit yi ngay bindee da nga bind mboolem loo ma sa wax da nga ko bind ba mu jeex ñu ne kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ca xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye ndegam sidna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mi nga xam ne bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbiru moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu bay mbugal lamiñ mi di ko xëcc di ko domp lamiñ lu doye ko waar la kon ahlu tasawuf di tax ñu ne
fen ci lamiñ la nekk jëw ci lamiñ la nekk rambaaj ci lamiñ la nekk wax loo xam ne du amul njëriñ bu dee dëggit mu jeexal sa jamono bépp nga waroon cee fàttaliku yàlla waroon cee def leneen nga nekk di wax rek ci lamiñ la nekk te waxtaan bu neexee jëw a nga ca jëw rek ay neexal waxtaan te mooy di yées ci àdduna kon buñu ne sumtu noppi lañ njëkk a tëral ci ponki wilaaya ci ponki tasawuf kon nga xam ne loolu lu jaadu la sumtun wa juu'un tawilun xiif bu yàgg xiif bi jubluwuñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis wala nga xiif ba doo mën a julli boo sëggee daanu wala nga xiif déedéet xiif maanaam bañ a reggaay rek lañ ndax dañu ne abghadul xalaali indallahi at-talaaqu wa shiba yi dagat yëpp yi ci yàlla gën a bañ mooy pase ak ak reggaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne maamala am nu aadama wi'a an sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon reggaay noonu lañ ko ŋaññe nit ki di xiif bu yem bu ko defee xolam day leer xelam day sawar day jàmm at na tudd yàlla bu reggee ne reggaay bu ëpp day tàyyeel day bëgg nelaw jaamu yàlla du neex ci moom turu yàlla du neex ci moom mu loo tax ba ñu nee noppi ñu daal di ciy teg xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek baadahu saharun mooy foog ñàkk nelaw mooy jaamu yàlla guddi xam ngeen ne fukk ñoo def ci bëccëg bi benn boo def ci guddi gi gën a am doole ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu yàlla ndax bëccëg bi da nga am féey gu gudd maanaam féey ci affaire yi ci mbir yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw mooy qaadi yi ciy atte mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee mooy itam ilimaan yi nga xam ne mooy jiite nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel nekk fukki nit la ndax activité yu bari rek fu nekk mu nekk fa loolu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant la muy ngërëmal yàlla mu di ko doxal loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu goo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi jaamu googu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg ndax nit ki day séddalikoo bëccëg xelam a ngi fii am na yitte ji bu fekkee nag nelaw na ab diir yeewu lépp dal dara yënguwul bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam day teewlu ci kanamu yàlla mu daal di teewlu bu taxawee ci julli teewlu màggu suñu borom gi mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj mu teewlu taxawaayam ci kanamu yàlla loolu lépp nekk ci dem muy jàng alquran bi nga xam ne wax yàlla bu xam ne bu jàppee ci wowam yi nga xam ne day fas toraxlu ci kanam màggu suñu borom gi mu damm jëmmam ji bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa mokk naa diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo xam ne dana di julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yépp ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na di julli ñu wan ko àjjana ba mu seqi benn jéego tàllal loxoom bëgg cee watt nee na bu ma ci wattoon benn meññet rek dana doy waa Madina gépp dana leen màndi dana leen suural xam ne kon wa jowoon baadaw saharum fokk benn guddi goo dundal moo gën fukki bis yoo xam ne da nga caa jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn zarra bu génne ci xol moo gën téeméeri ràkka yooyu julli benn pepp zarra pepp sunguf bu génne ci xol maanaam ciy jëf te loolu mooy teewlu dëgg teewlu màggug suñu borom gi boo taxawee ci kanamam di julli nga teewlu màggam gi ak fooraayam gi nga teewlu réyaayam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi xam ne fu ko neex mu dugal la bu ko neexoon nga di ko jaamu bi nga juddoo ba ngay dee mu tàbbal la safara bu ko neexoon nga di ko moy bi nga juddoo ba ngay dee mu yóbbu la àjjana loolu lépp nga xam ne sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def te xamuloo la muy defi ci yow nga teewlu màggam googu ak réyam googu ak biisaayam googu teewlu boobu ngay teewlu lu màgg a màgg la poids bu diis la yomul xeyam ci balancé bu ñu ko dee peese kon saxar nga foog maanaam ñàkk nelaw veillé moo xam da ngay astaghfirullah daf ma di balu sa borom moo xam da ngay salaatu ala nabi moo xam da ngay julli moo xam da ngay tare alquran wala nga di koy tiim ko di ko jàng wala ngay jàng tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala leneen loo xam ne lii ak jaamu yàlla la rek jaamu guddi dafa am poids moo tax ñu boole ko ci charte tasawuf wa uzlatun beru maanaam ñàkk jaxasoo ñu ni jaxasoo gu ëpp xam ngeen ne jaxasoo ci la jëw nekk ci la rambaaj nekk ci la wax lu la warul nekk ci jaxasoo gi yu bari ci la nekk boo ci nekkee tey nitu kese doo teewlu mukk doo teewlu sa
li ci sa kanam doo teewlu màgg suñu borom gi doo teewlu sa bàkkaar yi doo teewlu li ci sa kanam te xamagoo lu muy mujjee doo seetlu doo teewlu la ngay mujjee xamuloo sa sukuraat na muy dem yëpp sa xel du ci dem te loolu lépp ak féey la goo xam ne yaa ngi féey ci biir ay affaires yoo xam ne yu lore la te du jëriñ kon moo tax ahlu tasawuf ñu fab uzla mu di beru boole ko ci tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amatul dara lu muy wut fa mu fa àgguwaay ba àgg na fa ba dara mënu ko wees fa mu àgg dara mënu faa àgg teewul daf daan beru ndax nee na am naa jamono yoo xam ne lu dul yàlla rek xajowuma ko xam ne li muy liggéey lépp liggéeyu yàlla la di jiite jaam ñi di leen xamal li ñu tere di leen ko wartandikuloo di leen ci dimbali di leen digal li nga xam ne moo leen di jariñ loolu lépp ak teewlu bu muy àndal yépp teewul am na jamono boo xam ne du mën a gis nit du bëgg a gis nit du bëgg a ñu di ko wax lenn lu mu mën a doon yàlla rek lay wéetal moom dong lay ja boole li nga xam ne maqaam mi mu àgg nga xam ne ci yaqin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne doomu aadama yi dañoo sàkk ci jaamu gu malaayka yi jaamu rek ñu ci ne ñu sàkk ci boole leen ko ci seen jaamu yi ñuy jaamu malaayka yi ñoom benn xeetu jaamu rek la ñu am ñi nga xam ne dañuy julli am na ci ñoo xam ne dañuy rukkoo jàpp seen wóom rek duñ siggi ba saa taxaw am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw ba saa taxaw am ñoo xam ne dañuy këpp seen jéb ba saa taxaw waaye duñ siggi am na ci ñoo xam ne dañuy diju di sàbbaal suñu borom ba saa taxaw waaye kenn ku ci nekk li ngay am ci maqaamu boobu moo xam rukkoo la wala sujjóot la wala diju la wala taxawaay la benn xefinu bët bu ne da nga ci am lu ëpp fukki junniy doomu aadama seen jëf waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk maqaam mu nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale boole yooyu yëpp te teewul bi mu nekkee ci àdduna di nit ku woyof koo xam ne yooyu yëpp a ngi ci moom kenn du ko xam ci moom day foog xale yi di seeti ñu feebar ñi buy ñëw fekk mbooloo mu toog fa mu jot rek lay toog waaye du nangu ñu jóg di ko xajal day ñaw dàllam bu xotti koo da nga di fóot yëfam yëreem di def lu nekk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy daf koy def ngir mat gi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka laalaa xuluqin azimin nga xam ne boole na la gën a rëy ak mel ne nit ñi ndax bu fekkonte ne ni ñu waxee ne malaayika yonent dañoo wuute ndax malaayika suñu borom daf ko bind boo xam ne dara du ko rey lu dul bufte bu ñu ëf rek nga xam ne bu ñu jàppoon léegi wàlli wala yonent ñu tëj ko ci néeg ba mu am fukki fan lekkul naanul mu dee malaayika buñ ko tëjoon fi mën na fii ba saa di taxaw du dee du wopp du sonn du fàtte du jaxase nga xam ne kon waaye doomu aadama bu fekkente ne jaar na ci yoon wi nga xam ne ci lañ ko bëgg a jaarale mooy ëpp doole malaayika ëpp ko xam-xam gën ko ndax ñi gën ci nit ñi ñoo gën a foor ñi gën ci malaayika yi ndax yonent yi ñoo gën ci nit ñi te yonent yi ñoo gën malaayika yi yonent yi nee ñu ki ci gën a mat mooy ki ci gën a niroog nit ñi mooy ki gën a wàcc ba nit ñi mën koo roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sëyul woon xam nga ne kon nit ñi mënu leen a jox àttee mënu leen a àtteel sëy ndax xamu ko mënuñu ko cee roy itam te xam nga moom genn wàllu nit genn wàllu malaaka la woon nga xam ne kon nit ñi am na yu ñu ko ci mën a roy am na yoo xam ne mënuñu ko cee roy nga xam ne yeneen i yonent yi mat gi ñu mat ñoom it ci yeneen i wet yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk daf la gën a mat ci wet gu nekk ba boo ko gisee mu gën a woyof ci nit ñi doo ko xàmmee lenn ndax loolu mat gu sotti gi moo tax kon li nga xam ne léppam yàlla la teewul dana def uzla maanaam beru googu ndax li mu waxee ne am naa béréb jamono yoo xam ne ma xajowuma ca lenn lu dul yàlla kon wa uzlatu bu ñu ko boolee ci ponki tasawuf am na solo mooy arkaanu bayti jamil qawmi arbaatu bi'i wa asbun yarwi sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun anshuyuhun bil isharati yooyu yëpp nag nga boole ko ishaara boo xam ne dafa jógee ci cheikh murabbi bu mat di cheikhul murabbi di cheikhul muraqi maanaam moo lay jaarale ca yoon wa benn mu jox la xirqa wala mu bind jox la wala mu wax la ci gémmiñam mushafaha ne la defal nangam loolee nga xam ne am nga ci ndigal al isnul am boole ko isnul xaas boo ca nekkee yaa ngi ci yoonu tasawuf dëgg-dëgg boo yéexee dee da nga àgg ca àgguwaay ba mu si tegaat al xawfu ar-rajaa at-tawbatu az-zawq waaw tawakkul moo jëf bu fekkee ne dellu nga ci masaal bi ñu naan nga xam ne sëñ bi dafa wax li Imaam al-Ghazali wax ne ama tasawufu fardu ayni la dal Ghazali bi duni may ni arkaanuhu naarifu minha sab'a foofu juróom-ñaar la sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xusla mu ne wa zaada cheikhuna al-Yadaali thaminan taqwa al-ilaahi zahiran wa batinan ba nga xam ne kon yi mu wax foofu ñeent yi waxoon na ko ci xoqa dafa gàttal ndax nee ñu xoqa ak masalik ñoo fondé yoonu murid sëñ bi bi mu tàmbalee cëpp sañc Tuubaa la bind xoqa masalik ko jiitu ndax masalik
bi nga xamee ne ñeenti at yi nga xam ne wëndeelu na ko di siyaare béréb yu bari di seet ay wàll yi ak borom yi xam-xam nga xam ne jël na ci wirdu yi bu ci nekk wirdu na ko ba tàyyi wirdu tijaan wirdu qaadir wirdu chazali nga xam ne bu ci nekk jële na ko ci doomu aadama nga xam ne gannaaw bi mu demee ci géej gi lañ ko fàtte loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko boppam diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wàccee ñi mu njëkk a wàccee ci la àggale Masaalikul Jinaan ci ñeent fukki atam ci la dem ci géej gi mooy ci at yooyu la at yooyu kon ci Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan bi mu sañcee Tuubaa xam nga daf daan def fu mu sañc rek taalibe yi bu ñu amee ay soxna mbokki soxna yooyu ñëw ñu bal di jaxasoog nit ñi te bëggul woon ñu jaxasoog nit ñi ndax moom dafa bëggoon di leen ber ñoom rek duñ gis adduna bi duñ xam liy xew ci adduna bi duñ jaxasoog nit ñi bu ko defee bu leen sellalee ci tërbiya ci di leen xiifal di leen maral di leen tudd yàlla gu bari di leen liggéeyloo ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel ci meloo mat yi nga xam ne moom la lislaam bëgg mu ber kenn ku ci nekk itam amee daara joo xam ne yow itam da ngay sellal ñeneen di leen tërbiye ba mu àgg nga xam ne bu continué woon waa réew mépp moo leen ko jébbalu da ngay àgg fa ca àgguwaay ba da ngay mel ca melowaay ba gën a rafet ne ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam noonu la ñuy mel waaye nga xam ne fu mu sanc bu xamee ne ñeneen nit yi àddina ñi ñëw nañu fekk si ñi nga xam ne ñoom lañu ñooy seeni mbokk mu daal di bàyyi foofu dem sañcaat feneen xam nga ne bi mu sañcee Daaru Salaam ci la jógee sañc Touba ci gannaaw gi la sañc Mbàkke Bari bi mu ñëwee Touba nag bi mu nee cëpp Matlabul Fawzayni ñii nga naan moom la njëkk a way ci xoqa ñii na xoqa la njëkk a way xoqa bu kaa u daal moom la tërale yoonu tasawuf ci nga xam ne mooy yoon wi mu jaarale taalibe yu njëkk yi ci la leen jaarale ba ñu àgg fa ñu àgg xoqa nag dafa dal di gàttal résumé daanaka li mu wax ci masaalik résumé bi yëpp moom la defaat ci xoqa moo tax ñu ne xoqa moo mujj masaalik daf ciy wax ne ndax bast la dafa wax ne ama tasawuf fa fardu ayni dal xasaali bi dooni may ni arkaanuhu naarifu munasaba sumtan waxoon na ko ci xoqa wa ju an waxoon na ko ci xoqa wa ci naabal bid'a waxu ko ci woon wa tawbatan wa sahar waxoon na ko mu des tawba ak istiqaama ala sunna bi ci sayyidina ya daal di teg ak bi nga xam ne mooy ijtinaabul bid'a kon foofu fii tawba bu ñu ko ci indee tawbatu moo di tuub dafa am su ndax nit ki bu deful lenn lu mu yëg ne lu mu war a tuub la it fu mu toll war nay tuub ndax suñu borom dafa màgg goo xam ne daanaka boo deful woon dara sax war ngaa tuub ndax màgg am ni nga gisee ne léegi kilifa gu mag a mag bu toogoon fii nga romb ak say dàll rek ñu ne la def nga ñàkki teggin goo xam ne naka noonu jullit bi ak mbindeef mu doon xolam lenn nekk ci lu dul yàlla rek war na koo tuub ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom gannaaw bindul nit ki lu dul ngir jaamu ko leneen lu mu fi def rek lu dul jaamu ko rek war na koo tuub xam na nag doyadi doomu aadama ba xam na doyadi gi ba yu bari dañ leen ko jëna leen ko jéggal yu bari du leen ko topp waaye nit ki bu àggee ci mat ki nga xam ne mooy doon xutbul xawsu du am benn xesiinu bët boo xam ne xolam nekkul ci yàlla du geesu dara lu gàtt lépp mu ngi ko nekk ci yàlla xesiinu bët du ko sàggane yàlla fu mu toll mu ngi te ñooñu sax mataluñu xàq suñu borom tabaraka wa taala kon bu fekkente ne tawbatu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne di leen tuub man de benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon xam ngeen ne kon nit ki fu mu toll war nay tuub bu defee lu mu yëg bu deful lu mu yëg bu fekkoon ne bisam bépp defu ci lu dul jaamu yàlla it war na ci boole tuub kii lan la zawq waaw zawq waaw kon tawba zawq moom mooy gustation la ko tubaab di wax ci guu la jóge maanaam mu ngi mel ne léegi da nga dégg way wi neex ci yow kii dégg ko du neex ci moom wala ñu teg ñam am na ñam wu neex ci kii neexul ci kii seen guu yi moo wuute naka noonu nag am na guu ñoo xam ne ñoo ko gën a foorle mel na ko tey ndox mi ñu sànni ci nëbu ceeb ba mu am diir ñu dindi ceeb bi kii mën na naan junni litre la kii mën na naan du yëg mukk cafka ceeb bi kii bu ne tëm rek yëg cafka googu kooku ba tey kon zawqam moo gën a dëgër zawqu kee ni ko noonu nit ki ci yëg li muy yëg ci yaramam am na ñoo xam ne ni ñuy yëgee màggug yàlla gi seen moroom du ko yëgee ni ñoom ni nga xamee ne noonu la amee seen zawq ñi nga xam ne ñoo gën a foor zawq ñoo ëpp ak dégg ci waxi suñu borom ñi nga xam ne itam dañoo seenu gi yëpp dafa gën a foor nga xam ne ni ñuy yëge
màggu suñu borom bi moo gën a fort nga xam ne lu ñuy wax itam noonu la leen di gën a duggee lu ñuy wax lu jëm ci yàlla noonu la leen di gën a duggee nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan noonu la leen di gën a duggee dañuy am zawq gu boo xam ne dañuy daal di yëpp ay maanaa yoo xam ne yu xóot la ñu suñu borom nga xam ne dara du leen ko expliquer kenn du leen ko wax dañ koy yëpp ba xam ne dafa mel ne lii mënul ñàkk noonu la loolu mën a nekk nga xam ne boo leen laajoon dañ naan leen loolu rek moo mën a nekk zawq boobu ci la dégg yi rawantee ci la itam yoon yi wuutee ndax dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ne nooyi bindeef yi niñ baree noonu la ñu tolloo nga xam ne kon ahlu tasawuf li ñu bokkalee xawaayid yi yëpp teewul kenn ku ci nekk am nga yoon woo xam ne wuute nga kook sa morom am nga yëg goo xam ne wuute nga kook sa morom ci misaal ni yëg yi wuutee noonu la gis yi wuutee ñu misaale ko ni nga xam ne ñey wi ñeenti gumba yi nga xam ne ñoo doon misaal ñey wi ni mel kenn ki nga xam ne tànk ñey wi la làmb ak yeel bi nga xam ne bu ñu ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne benn ponkalum jën bu ñu samp noonu la mel ki nga xam ne ñox bi la làmb bu ñu ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne jaan ki nga xam ne yaramu ñey wi la raay bu ñu ko laajee lu ñey mel muy dafa mel ne montagne dégg nga wala ay saako yu ngaax yu rëy ki nga xam ne genn gi la làmb bu ñu ko waxee mu ne dafa mel ne laar nga xam ne kon noonu bu ñu dee misaal ci biir maqaama yu bari ni maqaama yi wuutee bu fekkee am na kenn koo xam ne bu ñu ñëwee raay na ñey wi yëpp dana xam ni ñey wi mel ki nga xam ne dafa am bët ñëw xool ñey wi ba mu leer ko mu xam ni mu mel moom rek mooy ki ci xam ñey wi na mu demee dëgg naka noonu nit ñi noonu la ñu rawante itam ci zawq waaye zawq daañu ko yar daañu ko daggi ba mu gën a dëgër loolu itam ki koy def mooy cheikhu tarbiya mooy docteur bi nga xam bi ñu ne ni ki adduna dafa mel ne hôpital la ñi fi nekk ñëpp ay malade la ñu yonent yi ñooy médecins yi faje yonent yi ñooy médecins yi faje wala ñooy pharmaciens yi léegi ku mënul awliya yi ñooy leen wuutu ñooy médecins yi nga xam ne ñooy adjoints yi ya jiite nga xam ne ñoom jàngale wuñu sharia kon li ñuy jàngale mooy xaqiqa baatin nga xam ne nit ki bu murid bi taalibi bi bu accès rek daañu xam ban jàngoro ci xeeti jàngoroy xol la amee kii dafa rëy ñu di ko yelwaanloo kii dafa tàyyeel wala dafa foqalee ñu di ko woorloo kii dafa tàyyeel ñu di ko yónnee ak di ko liggéeyloo liggéey yu tiis kii dafa bëgg nelaw ñu di ko sant liggéeyu guddi di ko julliloo wala di ko def loolu nii ba nga xam ne bis bu la gisee xam ne yow mii sa tawat ji dañ na wér nga mu seet nag gannaaw wér nga léegi dangaa war a jaar ci yoon wi nga xam ne ci ngay jaar ba àgg mu tegtal la yoon wi di lay ci jaarale noonu nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi amee sa piqûre ak sa ordonnance yooyu joxe mën na benn feebar bi kii mën na koo faje ne kee faje ko ne kee faje ko ne loolu li ko waral wuuteeg guu yi ak wuuteeg maqaama yi doq alxawfu de waaw ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëf-jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadarallahu wala sama li nga xam ne Qazmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñii wax naafiq yi munaafiqoone yi ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd naa ak moom kattan gi ngi ko topp ñeme woo bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonente bi di fexeel lislaam rek Usmaan moomu bu ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jom ñëpp dem nañu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu daal di rus daal di jóg sol mbubbu koŋam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem lu mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp buñ ne diw bu ñëwul Ali na Abi Talib a ko rey ni Usmaan a ko rey wala diw li ci ëpp buñ waxee ñett yoon ne diw Ali na ko rey diw Ali na ko daañu ne diw Usmaan a ko rey diw Usmaan a ko rey soog ne diw keneen a ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikki xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ni mu leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñu ñibbi si mu ne day jekkali boppam ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënatu la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn lislaam sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madinatu Munawwara
waa Màkk ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttaliku daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn ci nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba fenn saa dese ko mu jëf-jëfi waa safara xam nga kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa dese ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu bu ñu ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sax ne tuddun al-asharatu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daaw nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safara ba noppi tàbbal la fa te waxam du dañ waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf joo xam ne mooy waral ak texee dem ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel ne niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine nasaraan wala neel deenaa ci diine yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax def lam la wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom nga xam ne kon nit dana bokk na ci ñaawal mujj jëw gu bari xam te jëf yi nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw day soppaliku lu ñuul kukk mel new niir lëndëm këruus dox diggante xolu nit ki ak leeri yàlla wax loo ko loo xam ne lii di tax bu nit di faatu ñu sopp ku toog ci wetam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax ku mujj ci sa lamiñ wala mujj ci sa xel da nga dem àjjana waaye bugguñu nga naan ko waxal laa ilaha illallah ndax mën na fekk seytaane naan ko waxal nangam mu naan ko duma ko wax fekk yow mi ko naan waxal laa ilaha nga defee ne yow la wax bu ko defee nga ñaaw njort ci moom te dañu ne rawatina diggante boobu suñu boroom fa ko jaam bi jort rek fa la koy toll sëñ Tuubaa wax na ko ci misaal ci naan is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin waxtu woo xamee ne nit ko toll na ci diggante boobu fa mu jort ne fa la ko suñu borom féetale bu jàppoo ne daf koy yóbbu safara sa foofa la koy féete bu jàppee ne daf koy yóbbu àjjana foofa la koy féete lii tax nag nga mën a rafet njort ci sa bopp ci sa borom ci diggante boobu mooy yenn ci jëf yoo xam ne bokk na ci xett li nit ñi am njëriñ ci nit ñi bokk na ci yéene ju rafet yéene nit ñëpp jàmm bokk na ci di defare diggante bu yàqu bokk na ci farlu ci jaamu yàlla bokk na ci tuub gu bari kon jullit bi bu bëggee texe war nay fonk yooyu xawf boobu nag dafay loo xam ne dafa am lu nekk ci beneen wet ga muy rajaa u yaakaar ndax nit ki bu ragalee ba ragal gi ëpp am na foo xam ne bu fa àggee yaakaar day dal di dañ dootu yaakaar itam day àgg foo xam ne bu fa nit ki àggee ci yaakaar dootu ragal day dal di wóolu rek ni moom àjjana la jëm te loolu mandargam texee di la nan la nga boole ñaar yëpp mi Sidna Omar waxoon ne buñ ñëwoon yow man xiyam taxaw na ñu ne kenn nit dong ngay dem àjjana damay jàpp ne kooku mën a buñ ñëwee kenn dong ngay dem safar damay defe ne kooku mën a nga xam ne kon boole na xawf ak rajaa boole na ragal ak yaakaar nu mu gën a mate ci boole gi kon fi ñu soppe nag yaakaar ji ëpp ragal gi mooy fi nga xam ne dee jege na nit ki bu demee ba màgget trop seenul dee wala mu feebar ba toll ci sukuraat wala mu feebar ba metti na yaakaaram ëpp yërmandeem ñu kii raja kii ak ragalam waaye ragal moom mooy tax nit ki jëf mooy tax nit ki tuub mooy tax mu rëcc li mu weesoon te ragal nit ki ci xalaat bu dee def tafakkur ndax ñaar yi zikru ak fikru mooy li nga xam ne mooy bénéfice jullit mooy fikru mooy xalaat wéet ci sa béréb di xalaat say bàkkaar di xalaat li nga weesu te xamuloo li des ci sa dund mën nga ciy jëf lu la texeel wala déet di xalaat sukuraat xalaat tiisu bàmmeel xalaat laajteem ñaari malaayka yi xalaat taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat xamuloo loolu lépp lan moo cay doon sa xaal xalaat yooyu dana dimbali nit ak zikru yi tudd yàlla suñu borom a ngi tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxoo tudd yàlla dañu yadkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqis samaawaati wal ardi xam nga kooku boole na zikru ak fikru kon xawfu noonu la mën a taxawee ci yoonu tasawuf lu mu ci teg jeex na nga sabru muñ mooy genn wàllu ngëm genn wàllu diine waxoon nañ ko fikru yi wax naa ci léegi tuuti mooy fikru daal boo ko dee xalaat mooy indi xam-xam mooy indi xam-xamu yàlla xam-xam boo xam ne sa xole koy xam fikroo koy indi
li ngeen ni sëñ bi waxee ci misaal ci naan ni moo doon sababu wóolu yonte yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ni yaayam jur na ko fekk ba am buur boo xam ne day rey liir yu góor yi mu nëbb ko ba mu xaw a mag bi muy njëkkee génn waxtu guddi la biddéew la njëkk a gis bi mu xoolee rek gis biddéew yi mu ne biddéew bi mu gis ne kii de xëy na mooy sama borom nga xam ne kooku xalaat na ne am na borom ba muy xaleel moo tax mu ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu bi nga xam ne biddéew bi suux na mu ne kuy suux daal du sama borom suñu borom du suux du fekk ka suux suñu borom lay son foofu weer wi feeñ mu ne kii de moo gën a leer moo gën a rëy naka noonu ba bi mu suuxee ak li mu wax di ko alxuraan nettalee ba ci nga xam ne kon fikru yonent Yàlla Ibrahima daf ko teel a tàmbali fikru waxoon naa fi ngay booy soog a tàmbali fikru maanaam xalaat ci loolu ngay xalaate sa kanam ak sa gannaaw ak fi ngay jaar yi ngay war a jaar da nga si jóge ba li ngay xalaat da ngay dem ba loo gis rek gis te yàlla lu ne fàttali la yàlla da ngay gis ba nga xam ne lépp looy fekk di ko seetaan day mel ne yaa ngi jàng alxuraan sa xol fa muy nekk ak la nga cay dindee ci xalaat day nekk loo xam ne day gën a laabal sa xol di gën a dëgëral sa ngëm ba nga xam ne boo dee déglu musique mel ne yaa ngi jàng alxuraan ci yow nga xam ne da nga seetaan po fekk na boo fay jógee fi ngay àgg ak fa ngay jógee boo doon jàng alxuraan doo yokk lu ëpp loolu kooku nag kon nga xam ne moom fikir lu am solo la moo tax suñu boroom di yedd ñi nga xam ne duñu xalaat wa kaayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na kawti fi suñu boroom ay kii maanaam yu nekk ci suuf si ak ci asamaan si ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te du ngeen ko xalaat ngeen mën ko gannaaw rek ndax kon xalaat mooy tax nit ki xam yàlla xalaatee tax xam yàlla xam-xami awliyaa yi mu ngi tàmbalee ci xalaat buñ sa jógee nag ilham soog a ñëw da ngay xalaat ba mujj dootoo aajowoo boo bëggatee xam dara doo aajowoo xalaat nga xam ne benn guddi bi mën nañ la cee xamal loo xam ne nit mën na jàng ñaar fukki at du ko xam loolu yëpp tàmbali bi mooy xalaat kon boo dee xalaat ci xéewali suñu borom yi mu la defal da nga ko sant boo dee xalaat ci ñi nga xam ne yaa leen tane da nga ko sant boo dee xalaat ñi nga xam ne teg na leen musiba te boo xam ne tegule ko xañ na leen bët wala xañ na leen tànk wala xañ na leen lu ñu dunde sax wala xañ na leen lu ñu sol da nga sant te yow suñu borom jox la ko da nga ko sant waaye boo ko dul xalaat doo ko sant te ñàkk sant suñu borom mooy bàkkaar bi gën a mag kon nit ki jullit nag moom bu fekkee ne xalaatkat la day daal di xam ne lépp lu ko dal moo gën ci moom bu la suñu borom tegoon tiis bu gën a metti fekk na dafa am bàkkaar yoo def yoo xam ne dara mënu koo far lu dul tiis yooyu ñu teg la ko li ma ko nettalee woon am na benn bis benn wàllu yu di dox ba romb benn bërëb fekk waa juy jaamu benn wàllu yu di jaamu suñu borom di jaamu ba naaj bi jot ko waaye randuwul di jaamu rek ci naaj wi bi mu ko rombee suñu borom daal koy xamal ne kii di wàllu yu la boo xam ne maqaama sàngam moo ko teree nelaw moom lay sàkku waaye nag dana dund ñeent fukki at di jaamu yàlla booba dana ca àgg balaa dee mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlaam bay wàññi ko dikk fekk gaynde di lekk rey waa ji ba di ko lekk moom wàllu yu boobu nga xam ne waroon na ne woon nañ dund li ñeent fukki at te dana am maqaama boobu boo ba mu ko gisee nag gis ni ko gaynde gi lekk mu am ci jaaxle lool am ci naqar lool mu ut boppam ba nga xam ne doy na waar te xam ne li ñu ko waxoon xam ne ne suñu borom ak ko wax te du dañ lii mu gis itam xam ne ne teg na ci bëtam te mënu la dañ mu dem nelawul mu guddee ñu xamal ko kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeent fukki suñu borom dafa xam ne ñeent fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala boobu mu àgg ca maqaama mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw ndi nga xam ne kon suñu boroom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru shay'an wa khayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis te tiis bi mu la teg nga gis ne suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf la toroxal wala dara fekk na mën na am jëndaleel ne la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral la nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax li ne nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox ni leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay
ñoom ñu daal di koy def nun duñu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu woo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla moom si boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab ci seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñu def ko nun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni ñu ne waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen di ko si ni séenu biddiw yi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon soog a yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi warula xaddi warula ñaaw njort warula ñàkki warula ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan nee na bu yemal xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci àdduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy waññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy sisu sa yaram yépp ba mu daggatoo kon jullit bi bu fekkee ne xam na yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ju la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg te kon gannaaw noonu la demee te bu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yépp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yépp bokkuñu leen di dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li te maqaam mi si gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi si gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko ñoo ngi woon ci lan ban la woon ban baat la dikru waaw kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la laaj bi te mën na mat conférence mën na buñ topp xanaa bii mooy bu mujj bi kon qui de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent chrétiens. kooku itam laaj bu mu laaj wax ko sax ñu dégg. kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañu war a nekkee ak ñoom suñuy rapport ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétiens nan lañu war a nan la suñu rapport war a nekkee ak ñoom daal. nan lañu war a dundee ak ñoom. dund ci réew moo xam ne du réewum jullit ci ab jullit nattu la bu ko yàlla teg boo xam ne bu ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar rawatina jamono bii nu nekk ngay dund ak nit ñoo xam ne jëlale naa ne dañoo umpale yàlla umpale gu mat umpale diine umpale gu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ di ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yépp jullit moom li ma ko waxee dafa war a am shakhsiya personnalité li mu nekk gannaaw mooy liy dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulla ba may rusa nekk ci dëgg rusa wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroomam ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakum allahu an alladina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixraajikum an tawallahum nit yéefar bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante
alxuraan nee na yàlla terewule nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkku àdduna ni ngay jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aayewule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg laa jariñ mën nga koo jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga ba dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale yéen ñuy wax tamu yu ñaaw it boo ko déggee muslu ci yàlla mu sellal sa kii nga dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante ba ñëw fi moom mu ne diw maanaam daal ci moo diwa tooñ kooka daal loola jubbuwu ko bu ko ne jógal balu ko mu bañ a jóg Cheikh Ibrahima Fall daal di bëret ne dal la ci suuf ne nun dee tuub nanu bërëngu nun dee tuub nanu kon boo déggee baat boo xam ne wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin kazaalika zayyana li kulli ummatin amalahum ñi nga xam ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ab jullit du ko mën a dégg waxtu boo ko déggee war nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko waruloo ko wax ndax wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin yéen ñuy jëfandikoo te yow sa diine tere la ko nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def wala sama diine tere na ko wala neexuma ndax gannaaw kenn ku ci ne loola neex nga ñoom yooyu def leen a neex ñu di ko def yow neexu la bu dul woon diine sax gannaaw ne waruñu laa mën a yóbbaale ci yooyu nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñi muy dundal te duñu jullit diine ji ñu ngi koy xool ci moom bu dee nit ku doyadi wala ku ñàkk fayda wala ku ñàkk solo dañuy defe ne diine ji mu nekk noonu la jàpp ne réew ma mu jóge itam noona la ñu mel ñu ñàkk solo la ñu nga tooñ kon diine ji tooñ réew ma tooñ yoon wi nga nekk ndax nit ki bu fekkente ne da nga ñëw ci këram yaa ngi njëkk a daje moom ci mbedd mi doo gis baatinam doo gis xolam looy gis li mu sol yaramam ndax set na li mu sol ndax set na ndax yenu na maanaa ndax nit ku mën a taxaw di waxal ci mbedd la wala nit koo xam ne ki ku taxaw moom sax ku la gis yedd la wala xeeb la jullit gannaaw suñu borom jëmm ji daf koo teral ba nirale ko jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wala qad karamna bani aadama nit ki waral toroxal jëmmam te am na jëmmam am na xàq ci moom war nay sol lu yiw lu set daal naka noonu fi mu dëkk ndax nit da nga ko xeebe dëgg la tubaab bi daañu wax ne l'habit ne fait pas le moine loolu moom l'islam xam na ne zahir lan yanaala Allah luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum nit li am solo ci moom moo di xol waaye sharia dana waxoon xaqiqa ba noppi sharia nag moom ci boppam dafa am lu mu laaj moom itam ci boppam bu ñu seetee ulamaa yi ñoom ñëpp li ñuy sol dana set wecc lu ñu dëdd lu set la ñuy sol seen yaram it day set lu toll te itam du ñu nekk toujours dañu nekk nit ñu ama am fulla ak fayda ni ñu ko seen yaram sete seen yére sete ko noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonke sellal ko ba mu set ba nga xam ne ku ñëw fii du la xeeb bu fekkente ne ay ñoo xam ne ñii yàlla dafa def ñu xaw a borne ñi ne fii xamuñu dara ci lu weesu seen réew lu génn seen réew amuñu gëstu ndax bu fekkoon fu mel ne France ñoom bari na ñu xam ci diine ji ndax dañuy bind ay livres yu bari ci l'islam am nañu ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañu leen tudd ay islamologue xam ne dañuy gëstu yu bari ba di poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam te jullit ñi war leen a leeralal loolu ñi nga xamee ne mooy li gën te ñoom seen civilisation seenu xam moo ci àggul woon nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam dañuy yéem l'islam ba bari ci ñoom ñuy tuub melu niroowul ak réew mi seen i gëstu ak seenu fonk wu ñu noonu gëstu fonk wu ñu noonu jàng ak dañ kumpa ci yennat ba nekkee ñoom am na noo war a meleeg ñoom fekkente ne da nga ñëw fii war ngaa xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine ba ku ci bokkul sax bu la ko laajee nga war koo xam ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañu lay laaj ndax nangam ak nangam ak nangam nuñ la gisee nag nga di ko defee dañuy defe ne sa diine jooju dafa aayoolul loolu wala noonu loolu la santaane te loolu kon nit ki war na kon bi nga seetee sa diggante ak moom ci jëflante yàlla terewula
nga jëflante moom jëflante nit ak moroom ma ci cadre doomu aadama feeg sant ñu la loo xam ne li du la yàlla tere la béréb boo xam ne itam yàlla terewu la nga dem fa te mooy béréb yi nga xam ne benn dañ fay def loo xam ne jaaduwul benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi bëgguloo fee faatoo ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi di marqué ci sa xol li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel te gannaaw nit ki yuhsharu ala ma mata alayhi na mu deewee lañ koy fange bu dekkee kon war na am yooneen yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiku boo nekkee fii nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox am na laaj yu bari moo tax li may wax naan fu ci nekk waxtaan ma fay def du bokk ak weneen waxtaan may def beneen ndax buñ ko boolee mu mat ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen du ma tontu woon ko tey sax xam naa tey nekku ba ci sama bis ni ma ko bëggee woon melewu ko waaye am na yoo xam ne yi waxoon naa ko fele waxaat ko fi bariwul waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bari ak yi ñu bëgg a xam ma xam ne bu fekkee li ma wax fii dama ko waxaat fee waxaat ko fee bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn te loolu kon du doon njëriñ li du yaatu waaye bu fekkee ne fu fi nekk la nga fa wax bokkule la nga wax fee ku fexe ba am kaset yi da nga dégg lépp li nga xamee ne laajte nañ ko ci nekkin ci fii am na ci bari yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca ku ko bëgg a dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg waaye ci li gën a gàtt na nga seet ne am nga sa àq sa digganteeg sa bopp am nga xàq sa digganteeg diine ji nga nekk am nga xàq sa digganteeg yoon wi nga nekk am nga xàq sa digganteeg réew ma nga jóge am nga xàqit sa digganteeg ñi nga dëkkal te duñu ay jullit ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xàq nga ko ameel mooy àqi dëkkandoo ki nga dëkkal te muy jullit ñaari xàq àqi dëkkandoo ak àqi diine àqi islam ki nga dëkkal te muy jullit di sa mbokk am nga ñetti xàq ci moom benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg léegi ñoom am nañu xàq ci buñ la laajee ci diine ji ak yaru teg teggin ngir bëgg a xam nga mën leen a xamal nga tane leen mën leen a nangam ak nangam ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul bu ñu laajul dañu jàpp ne nii rek la bu ñu laajee tane woo leen ci ñu daal di jàpp ne diine joo xam ne ji amul solo rek la noonu lañ koy jàppee kon ci ni ngeen di jëflanteeg ñoom maandu bañ a fexee lekk alali jaamur bañ a fexee nax kenn ndax buñ ku jëflanteeg ñaari sénégalais ñu mal honnête ngir lekk alali kooku dañuy dal dina sénégalais yi noonu la ñu mel bu ko defee nga lor sénégalais yi ci des yëpp kenn du leen wóolu nga lor leen lor itam sa réew ndax keneen ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu ne ñu daal dara kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflanteeg ñoom ngeen matal ko bu dee da ngeen a luyee seen kër waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay da ngeen fay ba mu mat bu ngeen dee liggéey ak ñoom ngeen fexe ndax mu àqada la te dañ koy laaj ëllëg gannaaw façon ngeen teg ñoom dama lay liggéeyal nangam ba weer dee nga jox ma nangam na la wóor ne loo ci sàcc la àq la joo ko amee ëllëg te da nga ko delloo te it daañu leen di àttee noonu ne ñu dëng nañu kon lépp looy jëflante ak ñoom bu dee commerce itam dëgg la sallallahu alayhi wasallam nee na kullu taajirin faajir maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax ba nee na kurul Abubakar rek jaaykat bu mu doon rek ci kàccoor la li ñu ko jubloo mooy dafa jafe sellal rek ndax yi ñu ciy wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko alal ji bénéfice bi nga am araam na xilaaba ak xadia ak tadlis mooy nëbb ayib lii ngay jaay ayib a ngi ci nga xam ne boo ko waxoon kii du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi boo ko waxoon du ko jënd lu toll noonu nga nëbb ko jaay ko bu yemal xamee li nga xam ne moom la waroon a jar bu ayib ji feejoon la ca tegu da nga ko fay wala kooku mooy tadlis richu mooy nga boole lii nga koy jaay nga boole ci leneen lu ci bokkul yokke ko kuy jaay meew def ca ndox wala yeneen yi mel noonu kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax moo di affaire kii publicité yi ñuy def publicité lu xaraam la waaye ñi koy jëfandikoo faale wuñu lislaam moo di wax tagg li ngay jaay tagg ko tagg yoo xam ne li nga wax lépp nekku ca ba nit ki ñëw jënd riba nga lekk bu la ko jaayee li nga ko jëndee njëg gi mu la jox riba la kon nekkin lu mat a seet la bu fekkente ne yow seet nga sa diine it na nga seet nit ki ngay
nekkal ci bu mu la xeeb bu mu la yeb te dana la xeeb wala mu yeb la mën na la ko def ci njaayante jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur wi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord dee ñetti réew ña ca digg ba xam ngeen ne am nañu tur wu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu kon nag te ay jullit la ñuy tuddoo nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka sooy mën a Algérie sax buñ ne kii algérien la rek lu ci tubaab yi déggee bandi la voleur la ku mal honnête la loolu war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu lu ñaaw a ñaaw la maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba publicité lu araam la heureusement ñi koy def ñi ci ëpp du ñu ay jullit mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci wala xadia nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000 mënu ma koo jaayee lu dul 6000 ndax faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu fekk li nga wax dara amu ci kon kii jaay ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp ki nga xam ne itam dañ koo embauché employé la war na seet yooyu nay wattu ay retard yu bare ak gaaw a wàcc ak naxasaale wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko nga dem doxi say soxla yenn ci bari mat nay seet bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi sa diine la ko sant ba noppi te day tax duñ la sa meloon itam ni nga melee ku la gis itam du la xeeb ndax nit am na nit koo xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp am solo ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek yooyu yëpp kon yu mat a seet la yaakaar naa ne waaw am na itam nag benn yóbbante boo xam ne it faw ma wax ko ma koy wax it li wa ci laahi taala al karim ak alquran lu foor la lu doy doy waar la xam ngeen ni Sénégal de yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alxuraan daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ne dañuy dal yeneen réew dana leen dal am na nag jenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray kokki 2 junni dongoog lu topp di fa nekk xam ngeen ne 2 junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer du la laaj dara ñu ci bari nag buñ faxtee yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee fa taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonki woon alxuraan moo ko gën a loolu lépp dañ ko daan indil ay junni ki téeméer du ko laal ak loxoom ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li ci tege woon ci mbubbam day wadd nit ñee koy for indi waaye kaamil alxuraan rek nga koy jox mu nangoo ko 2 loxoom day defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd moom li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus ne xusibun musannadatun mu yàlla baal sax nekk liggéey wala ñu naa ji looy looy law yi ne la walayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne ni mbind mu fantaisiste mu doy waar la moo ko dindi xam ngeen mbindum njaareem ni mbind mu ñu tànn la ngir tëral alquran boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na wax sànga may def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxaw alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran yam war nañ cee yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawdu tabyadul wujuhu bihi
min al-usaati wa qad jaa'uhu kal-humami wa kas-siraati wa kal-miizaani ma'dilatan fal-qistu min ghayrihaa fi n-naasi lam yaqumi. su ngeen sëñ bi way wu gudd mu way mujj ga alxuraan boo seetee jës bu kitaabu rabbil kitaab bi nasli daalikal kitaab bihi usimtu bil itaab ba ci xasida yi mu way yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alxuraan la ci mujj di tagg wax na alxuraan wa xalilun wa xabib lii mu wax ne li am tabib bihi yuhibbuni labib yëpp ba xayr la xam. kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alxuraan maanaam may na boppam alxuraan liggéeyul dara dul alxuraan te laajul dara suñ boroom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge ñii jóge Mali ñii jóge Mauritanie ñii jóge Banjul ñii jóge fu nekk ñaari junni mat nañoo dimbali bu ñu leen seetaanee bu ëllëg bu ñu laajee ëllëg duñu am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alxuraan it war nga koo joxe addiyee ndax sëñ Tuubaa dafa daan joxe alxuraan addiyee kon nag yaakaar naa war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la nag njëriñ yi ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng innal malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bi ma yasna'u ila axiri ak kii yu bari kon daara jooju bu xamee ne doo ngay fa nekk ñi ngi xiif ñi ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëmmi yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yowmal xiyaam dana waaj mu rafet mook ahlul quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañuy wëlbatiku di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbale woon alxuraan daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëmm yàlla ak alxuraan rek lu ci waaye def sa bopp nga ko defal des na benn laaj waaw kon de xanaa bi ci des dafa am benn waay mu ne benn laaj benn laaj dafa am ñu nekk fii ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ay téléphone yoo xam ne daal du yoon ñu koy trafiqué xaw ma ñu leen ko installeel muy laaj ba xam ñi ciy téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ci fay xaalis loolu nan la ko lislaam gisee. waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit warul a sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit warul a sàcc te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira waaye gàcce addunaa ngi ci sax te jaru ko wallaay jaru ko ndax yàlla moo yor wërsëgu jaam kon nag jaam bi na rafetal rek aw sàkku yinam ndax wërsëg bi ko yàlla bindal moom nu mu mën a def jaar ci bu fekkee ne bindal na ko nag mu yàkkamti ba sàccit muy wërsëgam du ko lew ba noppi te na ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal fekkee ne nag muñ na ko wala mu sàkkoo ko sàkkin wu rafet dana ci jot ndax li yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci dugg faw waaye nag loo xam ne ni da nga cee waroon a fay nga fexe ba doo ca fay xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu ameel na la xaq dana la topp te ëllëg kat ameel ab julit xaq moo gën ameel ab yéefar xaq ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko kon ku ko doon def na ko tuub te bàyyi ko te ñaan yàlla mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju fayal ko ngir yàlla ak yonente bi ci war may sëñ Tuubaa bàyyi leen loolu ku ko defuloon bu mu ko defati ko daan def na ko bàyyi baaxul de dafay leen di lor de te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu la jëriñ ëllëg mi ngi lay lor te mi ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg gañu wax ngir yàllaa ci gën ah looj day ñëwi de te ji nag teewul ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul bëgguñu lu teewul fukki dërëm yi teew moo leen gënal téeméer bi jëm gannaaw déwén ferñeent wi teew it moom lañu gën a moo leen gënal xal wi jëm gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek àq daal baaxul te fañ koy toppantee fu metti lay doon kenn amu fa lu la doy te ca la nga am ngay fayeekat boo amatul dara nag ñu fa bàkkaaru ña nga amee loon xaq fay leen kii yooyu nag buñ ko dee seet waxuma la sax dara waaye buñ ko dee seet ba kuñ ko ci jàppee rek dana tax sénégalais yëpp dootuñu leen wóolu sénégalais yëpp ñu jàppee leen ne leen ay truand la ñu seet leen yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko wàññiwul nit dara ku bëgg a téléphone li ngay làmb ci sa poos fay waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg bàyyi leen loolu daal baax na
araam na de sàcc la waaw. asalaamaaleykum sëriñ bi ak sëriñ Sam maa ngi leen di nuyu ci turu taalibe yi yëpp di la laaj itam ci mbirum diine ji. wàcce ko tuuti quoi bu soobee dëgg waaw. wàcce ko. day ko xam bu sori sa gëj bu sori sa gëj tuuti waaw. te itam mën nga ma daal pardon jamono nag naa ngi si dama am yenn wante moom tuuti ak léegi benn waxtu bi mu jot day daw du ñëw mu sori sa gëj sa loxo boo xam ne muy jëli muy taw biir baat yi ci laa juree te loolu taxul ma xam daal li baax na loolu wala nag koy dem jamono boobu fu nekk dem naa di dem ay naa bëri ma dara léegi-léegi ba damay dem moom incha allah départ yi 8 heures dana jot dinaa jël timis dawul wante timis ak suba gee ak suba toujours si biir sama gi laa ko jullee may laaj itam ndax maa ngi naan jamono boo xam ne fi muy jaar dana dëpp ak benn may itam danay xalaat maanaam waxtu jot ci julli woo moom dafa may métti ma xam ne julli woo biir xaar gi moom a gënal di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set loolu métti na lool te man dafa def diir fukki at man laa yéen ngi xam ne yow xam-xam maa xam ne lépp loo xam ne jot nga ko ci ak jàppkat ma gën a ma doy loolu maanaam par rapport daal moom suñu wàll benn yoon bu may jaay ci dëkk bi jamono bu ma nee lépp ma montal dinaa bàyyi jàpp julli bu dee yoo xam ne danaa taw buñ baal yi ci lay julli taw yi dinaa laaj dafa islam bi dana wala nangu tubaarkàlla jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf waaw ndax mu ngi fii kilewul waaw bii de moom fi ne waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala mooy mbiru julli nee ñu asalaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nee ñu yomal xiyaam julli la ñuy njëkk a seet ba mu mat ñu soog a fay yi ci des bu matul duñu fay dara ki nga xam ne nag julli suñu borom daf koo sàkkal waxtu sàkk ay charte waxtu wi dafa am muxtaar am daruri yu maanaam muxtaar bi mooy waxtu wi nga xam ne ci la julli gi gëne boo ko si defee ci lay ëppee ngërëm ak waxtu woo xam ne boo si jullee duñ la tuddee koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli gi weesu nga fay dañ naan ba tey julli nga ko ci waxtoom waaye ngërëm la du toll ne ka ko julli ci muxtaar mi charte julli nag laabug béréb laabug yére laabug jëmm jublu penku laab ci ndox mutlaq lay amee ndox moo xam ne soppikuwul ci melo soppikuwul ci xet soppikuwul ci xet soppikuwul ci cafka kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab fexe ba julli pàkk nag mooy farata ñu ne julli dana rot ci ñàkkuk ndox ñàkkuk pàkk mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yéeg ci garab waxtu yëpp passé fekk nga nekk ca garab ga doo ko fay boo fa jógee it doo ko fay kon boo amul pàkk boo jullee julli waru la ba nga koy am boo ko amee nag doo fay la passé woon ci diggante ba nga ñàkkee foo jullee li ñuy wax gaal nag moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faye duru ma aha day wëndeelu ànd ak gaal gi bu gaal gi walbatikoo ba nga xam ne moom ci boppam dootu war a day mel ne jublootul penku mu walbatiku moom jublu penku kon yoonal nañu julli ci gaal mu xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri mu des nag laab gi gannaaw dañ ne la béréb bi ngay jullee na laab na nga wóolu ne fi ngay jullee laab na nga jublu penku charte la boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul da nga koy baamu ba abadan foo ko xamee rek da nga ko baamu waaye na fekk na mooy gi nga mooy penku mooy bu biir la da nga koo dëdd wala nga wan ko nejoor waaye bu fekkee da nga koo mooy tuuti rek
kenn yoon du la sant nga baamu ndax santuñu noonu nan jublu màkk ca kaaba ga ndax mënuñu ko te yàlla du sant kenn lu mu mënul dañuy nattale rek nattale ba mu not ci suñu njort ne fii mooy kaaba ga ñu julli léegi kon bu fekkee ne jublu nattul nanu li nu mën lépp ba gëm ne fii mooy penku fi ñu jullee laab bu dee sàngara laabul bu dee fu ñu tuur ndox taxul ñuy wax bu dee béréb boo xam ne ki naan sàngara mu saf ci gémmiñam mu taf li ci laabul ndax lépp luy màndal yoon jàppe na ko muy sobe te ñu seet liy màndal ñu mujj ñu seet ko mu ne mooy alcool ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi liñ ko lañ sax dañuy daal dina laabul gis ngeen waa Arabie Saoudite liñ ko lañ yi def day niin ndax du am alcool ndax ñoom jàppe nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la ndax dañu ne lépp luy màndil sobe la te sobe boo ko defee ci sa poos julli woo boo ko téyee ci sa loxo julli woo boo ko yenee julli woo boo ko logee ci sa gémmiñ julli woo léegi julli yéexe ko bu fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan ba yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj bu ñaaw la qadarallah wala samah waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañu sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nanguwul ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko béréb boo wóolug laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay li la yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul des na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul des nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam amee nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuloo fay julli benn sobe na wala du béréb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen ñu gis régal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu yu mu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu war góor kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppee boo bàyyee waxtu ñëwee ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ la sant bët boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil sax nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko muy jàpp ba àgg ci raxas tànk mu summi benn dàll bi ci des jafe ba mënu koo summi bu fekkee ne dàll wu laab la day dal di kàbbar julli day dal di tiim kàbbar julli bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonq julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax li ñuy wax naan dab waxtoo gën dabug laab kon nag waxtu yi bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga fa mën a jullee ba ba waxtu wéy da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabe ni ki ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo ko amuloo loo tiime amuloo it loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la sant li nga mënul sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga def nga bañ a def la nga mën lépp dal di doyadil ko rek woyefal ko ne amu fu ma jullee dal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la la sere ay bañal
boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor na kat maa ngi lay employé kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ca ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor na kat maa ngi lay employé kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés kooku araam na julli def ko fekkente ne nag sartante wu leen ko nga dugg te ba noppi foofu ngay seet lor yi bàyyi place ba lor ji nga ci mën a jëlee moom ngay natt ba xam àgg na ci daruri yi joo xam ne dana daganal yéexe waxtu wala déet ala kulli xaalin yéexe waxtu moom gannaaw njàpp sax mayu ko nit boo jàppee waxtu wi wéy ni ki takkusaan jullee goo ko boo jàppee ba àggale waxtu wi jant bi so da ngay tiim kon foo xam ne fii amuloo ndox te bala nga koy am xëy na waxtu wi wéy ngay dal di tiim foofu nag ulama yi dañ ko def ñetti kaa ka xaayi fi lissi waraajin qaddama wa zaminin munawilin qad adima ñi nga xam ne bu ñu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jox ndox waaye ndox maa ngi ni ci teen bi waaye amul baak wala ndox maa nga fee waaye ñemewu fa dem dafa am ay rab yu fa nekk wala leneen loo xam ne ni mënu faa jàll wala ki nga xam ne dafa mënul dox day raam kooku dana baamu ki nga xam ne ragal naa dem ci ndox mi moom bu tiimee ba julli bu waxtu bu amee ndox te waxtu wéyul dana jàppaat julli dana baamuwaat wala ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye téewul mu dal di tiim rek dal di jàpp xam ngeen ni tiim te mën a jàpp moom sëñ bi wax na ne laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami mu ngi si jawharun nafis kii mën a jàpp dem di tiimam boobee du ca am yawmal qiyam lu dul safara jahannama sëñ Tuubaa ko wax de laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami kon nag war na seet liy war a daganal mu tiim bañ a jàpp bu fekkente ne kon ci ñetti kaa yi ma wax la am na ci koo xam ne bu amaatee ndox sant nañ ko tey waxtu wéer sant nañ ko mu baamu mooy ki nga xam ne dafa ragaloon gaynde yi ngi ci béréb bii fi ndox mi nekk gannaaw gi mu gis ne gaynde yi dem nañu wala gaynde nekku fi fekk tiimoon na ba julli dana jàpp fayaat baamuwaat wala ki nga xam ne dafa naagu ne du am ndox moom day tiim ci njaal benn waxtu ki nga xam ne dafay déng xëy na mu am ndox xëy na du am ndox dara wóoru ko ci digg waxtu wi la war a tiim bu amul ndox ki nga xam ne nag naago na ne moom faw wóolu na ne dana am ndox moom yaakaar na ko kooku day bàyyi ba mujj waxtu ki nga xam ne nag léegi dafa yaakaaroon ne dana am ndox warula ba noppi négul ba mujj waxtu wi lu dul daal di tiim ci digg waxtu wi julli moom it dana baabu moom naka noonu ki ragaloon gaynde gi ak lafañ bi nga xam ne amul ku ko tànqal ci ndaal yi ñoom daañu baamu ñi ci des ñëpp duñu baamu nag li gàttal laaj bi daal moo di jullit bi war na def kem kàttanam ci am wut laabug ndox laabug bërëb laabug yëre jublu penku muy sàrt julli yi boo xamee ne am na ci benn boo xam ne xam ne xel ni mënu ko moom yàlla du ko topp bu fekkente ne ndox mi la amul ci kaa yi ma waxoon mu tiim bu fekkente ne malaan mu laabul mi la foofu moom téere yi xam nga dañuy xóot dañuy wax ndax ñaata mbubb la am boo xamee ne mbubb yi mu am na ci mu sobee te xamul man ci la ñetti mbubb la mbubb mu ci nekk dala ko sol julli bu ko mënul a fóot bu fekkente ne xam ne mbubb mi am na sobe te mu xam béréb bu mu nekk mu raxas béréb boobu bu ko xamul mbubb mépp la war a fóot
bu fekkente ne itam dafa am ñetti ndox yu fi nekk te am na ci mu sobe wóor na ko ne am na ci moo xam ne sobe tuur na ci waaye xamul man ci na mu ci nekk dana ci jàpp julli bu demee ci meneen mi ci des raxas cër yi mu jàpp woon ca ndox mi jàppaat ci julli dellu ci ndox mi ci des noonu kon xam ngeen ni moom julli moom lu suñu borom réel la lu lislaam fonk lu mu réel la nit ki kon war na ci def kem kattanam lim mën lépp ba lam mënul nag mu xam ne lii mënu ko yàlla du ko jàppee waaye lim mën bu ci wàññee dara ngir tàyyeel wala ngir sobental julli dana garaaw lu danger lay doon kon nag nit ki gannaaw téere yi yoonal nañu booy julli ci gaal na ngay def na ngay wëndeeloo ànd ak gaal gi kon li ci des liñ ci sart mooy gaal gi na laab rek boo wóoluwul nag na laab na da ngay nig ba am fu la xam ndax charte la te charte moom bokkul ak farata charte moom mooy bu amul rek jaamu bi du baax du am farata ji nag mën nga ko wacc sax dabaatal ko ni ki nga fàtte baraka nga jóg mottali ko sujjóot waaye bu dee charte moom julli bi du baax kon bu la wóoree ne gaal gi laab na nga xam nga penku waxtu wëndeeloo nii nga wëndeelu yow féete si penku loolu yoonal nañ ko nee ñu noonu nga war a def boo xamee ne nag amuloo pàkk foo jullee amuloo loo tiime amuloo ndox waxtu yi wàcc na la loolu noonu nag boo agsee ci kër gi rek fa baabu baax na mbokk yi kon ñu taal seen loxo sëñ bi ñaanal leen ndax laaj yi bari na lool te itam dafa am fu ñu war a dem suba ñu yebale ko fa ci ngeen taal lu ñu ñaanal leen. waaw beneen yoon incha allah.